c'est parti. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñëwaat itam si émission yu mag yi nga xam ne dañ koy baaxoo di ànd ak Jazz bu Net ñu ñëw fii nag nga xam ne mooy di Madiyana war fee fekk Serigne Moussa Gueye borom jaaro yi nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la itam xam naa itam laata ñuy guddi si waxtaan rek dañ koy jox mu nuyoo ñu mën a tàmbali waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo leen nuyu baax Sëñ Saal di leen dalal bu baax di duy mbokki jullit yëpp ci nuyoo yi gën a sell ci nuyoo yi te mooy nuyoo jullit te mooy nuyoo bi lislaam gën a taamu mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan kenn ku nekk ci ñoom suñu kàddu fekk la ci jàmm incha allahu taala. waaw laata ñuy dugg si laaj rek si jaaro yi ak yeneen yi nga xam ne yëpp sëñ Moussa daf koy saafara dañuy wax rek li nga xamante ni moo fi jàlloon si accident bi nga xamante ni moo fi xewoon si suñu réew mi ñuy ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko itam suñu borom yërëm leen te xaar leen àjjana waaw sëñ Moussa loolu ban jàngat nga si am si loolu laata ñuy dugg si biir waxtaan wi. waaw sëñ bi jàngat bi ma njëkk am ci loolu mooy maanaam dal gi ak maanaam teg geeg teegi ci chauffeur yi nga xam ne ñoo yor oto yi ngir ne ki nga xam ne moom mooy yëpp ay personnes yi nit kon war naa xam bakkan yi mu gàddu lan la ginnaaw nag bu ndogalu yàlla jàllee te ñu war koo sante yàlla ngir ne moom yàlla moo ne musiba boo xam ne dal na ci kaw jullit rek na ngeen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ginnaaw ba nag ngeen satt ko waaw te muñ ko muñ rafet ndax yàlla moom lu mën a xew moo ngi ànd ak waay muñ yi mu ne inna allaha maa sabirin waaw kon nag ginnaaw bu loolu lépp jàllee nag tamit ñu jugaat ci suñu bopp jugaat ci kaaraange ak li nga xam ne moom la ñu war a saafara ngir ne lii mbiri junne maanaam génnu ci kon doomu aadama bi war nay sabablu ci boppam di fagaru fu mu toll bëri na yoo xam ne doomu aadama bu fekkee ne moo ngi koy def incha allahu rabbi du doon koo xam ne day dee ci soog du doon kuy dee ci du deewnu ñaaw tey teg ci du fekkee musiba waaw ba tax na loolu doomu aadama bi surtout Sénégal da am yoo xam ne dañ koo farataalu te fonkuñ ko te loolu dafee nekk lu sax la mu doon lu wér mu doon loo xam ne ay kaaraange la yoo xam ne nit ñi dañ ko war a dem wuti waaw dañ ko war surtout sëfoor si nañ wuti kaaraange nañ wuti kaaraange incha allah bu ko defee loolu lépp dana saafara woo. jërëjëf sëñ Moussa comme ni nga tàmbalee am na solo laata nag ñuy ñëw si kaaraange woowu dañuy ñëw si li nga xamante ni moom sëñ Moussa si loolu lañ ko gën a xamee muy jaaro yi muy defar sëñ Moussa jaaro yi ñuy defar lan moo ko si dugal ak ban xarañte la si am boo xamante ni wóol na ay jaaro ma nga xam jàpp na ku mu ko jox rek ay njariñam di si ne. waaw sëñ bi nag dugg nga sama domaine dugg nga fi nga xam ne fa laa manee dugg nga fi nga xam ne tamit fa la nit ñëpp xamee muy jaaro yi nga xam ne ni moom la Serigne Moussa borom jaaro yi di defar nga xam ne day xëcc wépp yiw li jal bi kulli xayri jaaro yoo xam ne nii maanaam képp koo xam ne am na ko bañ jëflante ci da nga dem indi jiwaat ay nit ngir ne képp koo xam ne téye na jaaro yi ba xam njariñul jaaro yi waxuma nag ki nga xam ne xamul njariñ li waaye ki xam njariñu jaaro yi moom xam na samay jaaro mooy yan jaaro ak jaaro yi lan lay saafara ak maam fan la mën a fekk nit ki ba jëlee ko fa. waaw comme si loolu ngay wax rek maam dëgg njariñu jaaro yi moom lañ bëggoon xam dëgg njariñu jaaro yi li muy jariñ dëgg. jaaro bi Serigne Moussa di defar maam bi nga xam ne nii moo ci njëkk ci doomu aadama bi nga xam ne loolu la doomu aadama bi bu war a njëkk a wut ci boppam muy kaaraange avant tout balaa ngay wut ay xeeti bayra ubbiku yu mel noonu daa am lu ko jiitu ci nit muy kaaraange nga xam ne moo lay téye ba loolu bu dikkee moo koy protéger xam ne ma la wax kon loolu moo ci jiitu ginnaaw buñ ci defee kaaraange liggéeyee ko ba noppi nag day ànd ak ay façon sangat yoo xam ne nii buñ la ko joxee maanaam moom ngay càngatoo moom jaaro bi koo xam ne nii dafa amee wàllu loxo bu bënn sa yaakaar di tas wala maanaam sa liggéey taxaw wala nga ñàkk bayra wala nga ñàkk kaaraange incha allahu rabbi bis boo amee ci jaaro yi suñu Moussa defar incha allah dañ ci gis tawfiix bu baax a baax dañ ci gis tawfiix bu baax. waaw sëñ Moussa comme li nga wax rek muy kaaraange yi ak li nga xamante ni moo di bayra bi maanaam day nekk benn jaaro wala dafa am jaaro bu nekk ak la muy faj. waaw xam nga jaaro bi mën naa doon étape par étape tey nit ki mën naa dikk ne ma damaa soxla jaaro léegi bu dikkee ne ma damaa soxla jaaro dama naa ko ban façon jaaro nga soxla bu demaa ubbi ko dama naa ko ndax am nga kaaraange léegi su amul kaaraange jaaro bi nga xam ne moom dafa soxla bayra maanaam ak ubbi ko kaaraange li jiit ci li ma koy defal mooy dama ko ci jiitalal kaaraange ba noppi defal ko ci bayra beeg ubbi ko bi nga xam ne maanaam noonu laay jëflantee képp koo xam ne yitu woon ci jaaro yi waaw waaye képp koo xam ne du ko jël tamit tegul mu fekk mu am kaaraange gu wóor incha allahu rabbi incha allah bu fekkee bayra ngay wut wala ngay ubbiku incha allahu rabbi bu soobee yàlla boo ko takkee dañ ci gis sa bopp baax a baax. waaw léegi ku ñëwoon bëgg jaaro boo xamante ni bayra lay doon yow nga jox ko jaaro kaaraange
ndax moom day jël ñaari jaaro takk ko wala lépp da nga koy jël taxañ ko si benn jaaro. maam jaaro bi moom dafa am benn xawaatim bu ñuy dag bu ñuy wax mu salasul xasaali jaaro bu ginnaaw buñ ko maam xaatim ba ginnaaw buñ ko daggee pare ba def sa tur yow yaa xool loo aajowoo waaye day am fu muy toll foo xam ne kaaraange moo ci ëpp bu fekkente ne bi nga xam ne ni day ànd ak maanaam càngat gi boobu moom day ànd ak kaaraange moom faaw day ànd ak kaaraange léegi bu ko defee mën nañoo dëxëñ lépp ci benn jaaro nga xam ne day doon kaaraange ak bayraak ubbiku waaw sëñ Moussa loolu am na solo lool comme jaaro itam ku si bëggoon nan lay def itam ba am si. niñ ci amee yomb na njëg li tamit jàppande na incha allahu taala képp koo xam ne woo nañu ci 76 160 03 36 wala 78 587 93 56 incha allahu rab da nga ci mën a am ci njëg lu jàppande incha allahu dañ la dalal ba pare tamit wax la njariñ ñi nekk ci jaaro yi bu ko defee nga gis sa njariñ indiwaat ñeneen bu soobee yàlla incha allahu rabbi ndax képp koo xam ne am na ci samay jaaro rek incha allah da nga ci gis njariñ loo xam ne dana kawe sa njort lool jërëjëf sëñ Moussa waaye itam duñ génn si jaaro yi xanaa dañuy gën a xuus rek si li nga xamante ni moo di fajin bi ñuy laaj ba xam sëñ Moussa moom dañoo seet ak wala dañoo faj leneen loo xamante ni tam bokkut ak jaaro yi muy joxe. waaw sëñ Moussa moom disponible na ci bépp côté te fi mu mënee it bëri na dëgg la ndaw la waaye teewut yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaamam ngir ne maanaam yàlla moom deful dara ci neen waaye nekkul ne jaaro yi moom dañ cee gën a fees rek ba pare ñu gën ñu cee xam ba pare ñu am ci lu wóor loo xam dañ cee toog waaw ndaxte sëñ Moussa ku ko xam ne maamam anoon na ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul te sëñ Tuubaa kenn du ko yaakaar di am jaaxle ci àdduna wala dara waaw sëñ Moussa Gueye la surtout Cheikh Adama Gueye lañ koy wax ki njëkk a jëblu ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul kon ñun bulul jaaro yi kase faj dafa bokk ci ñun te dafa am loo xam ne tamit suñu dereel la boo demee suñu dëkk fii am na dëkk bu ñuy wax Wurkuñ Gueye tey boo fa demoon bépp am na foo xam ne boo fa duggee bépp aajo boo soxla incha allah boo ko diisee foofu di nga ko mën a am sëñ Moussa mane na ci góor goo xam ne dafa tële. waaw sëñ Moussa mane na foofu nga xam ne ci une semaine lañ koy faj ni ñu koy fajee mooy da ngay dikk ñu jox la ba pare boo gisee njariñ nga ñëw fay sëñ Moussa mane na foofu. sëñ Moussa mane na tamit ci wàllum fajum cosaan mooy ku am wàllum estomac hémorroïde ndoxum siti xeet bu demee noonu sëñ Moussa da koy faj mane ci wàllum biir ak bopp nga xam ne moo xaw a sonal jigéen ñu bëri léegi nga xam ne bëri na tawat yoo xam ne moo ngi dal jigéen ñi maanaam ñàkk di dem ci sëriñ yi di seetlu seen i mbir bay xam lan moo leen dal loolu moo koy waral nga xam ne wàllum biir ak bopp bëri na lu muy dal jigéen ñi loolu tamit dañ ci yëngu bu baax a baax te am nañ ci ay saafara yu wóor. waaw sëñ Moussa wax nga ni itam da ngay faj ndoxum siti mu nekk loo xamante ne lu naqaree faj la. mënoon nañu xam sëñ Moussa ndoxum siti nan la koy fajee ak si yan anam la koy jeexal si sa yaram. waaw loolu moom. anam bi ñu koy defee mooy loolu maam yàlla deful dara ci neen ndax yàlla mënut a teg doomu aadama bi tawat ba pare te ne indiwul loo xam ne moo ngi ci wetam te di ko saafara kon am na yu ñuy wax yu bëri yoo xam ne nii ay waxi kasaw la bépp feebar boo xam ne dal na doomu aadama bi lu dul feebaru dee am na saafara soo ko mën a saafara loolu nag nit ñi ñoo dem ba seen gëm-gëm maam eggatul foofa wala gëmatuñ lu mel noonu waaye lu am la nga xam ne ndoxum siti traitement yi nga xam ne dañu ko jox boo ko toppee te toppee ko comme nañ la ko waxee ñaar fukki fan ak ñaar maanaam incha allahu rabbi mën nañ koo faj ci sa ndoxum siti bu fekkee am nga ko da ngay gis ne léeg-léeg boo kiyee sax da ngay am na fooy tool da ngay xaw a ñaq ak di xeer yu demee loolu lépp day mandargaale maanaam ndoxum siti maa ngi wàcc waaw. sëñ Moussa am na solo itam nga wax si itam feebaru ngóora mu nekk loo xamante ni daanaka bëri na suñu jamono yi léegi xamuñu itam si lekk gi la xamuñu itam nu mu dee loolu itam bëgg nañu nga leer ñu si maam sëñ Moussa si yan anam la koy fajee ak ñaata fan la koy diire wala ñaata weer la koy diire. ngóora mooy comme ni ma la ko waxee sànq rek ci une semaine lay diire incha allahu taala buñ la ko joxee ci une semaine lay diire waaye ngóora tamit tey boo gisee li tax muy dal góor ñu bëri dafa am loo xam ne dafa nekk ci ñoom muy góor goo xam ne day faral di foowee xawraam ak góor goo xam ne day bëri lu muy xalaat ay jigéen maanaam xeer yu demee noonu maanaam bëri na luy tax maanaam góor ñi di ko am na xeetu lekk yoo xam ne tamit maanaam ni fekk góor ñi ñoo koy lekk duñ jug maanaam ci ñàkk ngóora waaye loolu lépp nag bis boo dikkee bañ waxtaan ci incha allahu rabbi dañ ko dindi. waaw li ñu bëggoon a xam maanaam sëñ Moussa si lan la koy fajee maanaam garab gum lay jox la wala ay njaq yu mu lay jox wala lu maanaam ay doom yu mu lay jox wala si anam yan anam la koy fajee. waaw sëñ Moussa nag loolu garab gum lay jox la waaye nag am na ci boo xam ne ni moom buñ la ko joxee pare maanaam da nga ciy raxas sa xawra bi nga ciy raxas bu ko defee loolu boo ko jëfandikoo fii ak une semaine rek da nga tàmbalee gis résultat bu baax a baax nga xam ne li ñu la doon wax nii moo ngi nii waaw.
sëñ Moussa loolu itam nga wax am na solo trop waaye itam li nga ubbi woon si biir waxtaan yi muy li nga wax ne daanaka accident yi bëri junne génn si maanaam sëñ Moussa day jëflanteeg junne yi wala sëñ Moussa moom commencé gul jëflanteeg junne yi. sëñ Moussa nag moom bokkul ci mara yi nga xam ne nii dañuy taxaw naan junne nangam ak junne ndaxte junne bu ñu ko tegoon ci yoon sax moom am na fu muy toll moom moo war a tarbiya doomu aadama bi waaw ndax lépp lu yàlla sàkk doomu aadama moo ci gën te junne yi yàlla di leen sàkk doomu aadama kon ñiy pukkare woo ay junne naan junne bi nangam dafa am lu gën a wóor junne sëñ bi alquran nga xam ne moo gën a sell looy sell dafa gën a wóor bagage junne yi nga xam ne sëñ Moussa doxul ci naan ay damaa yorul junne wala yorumay junne sëñ Moussa ci li muy dox mooy ci faj ak ci dimbali doomu aadama yi ci tawat di leen dal ak seen i njàqare waaye doxul ci naan ay damaa amee junne amee junne bëri nag loo xam ne nii nag bëri na loo xam ne junne mën na koo def ci doomu aadama bu dikkee mën nañ koo xam ñoo xam ne di jëfi junne la waaye teewul ñu ne dañoo am junne waaye am na loo xam ne nii junne moo koy def ci doomu aadama muy lu mel ne deeyu gaaw gi wala nga yëg-yëg rek dégg fen ñu ne lakk na wala yenn xeetu feebar yoo xam ne nii bëri na yoo xam ne junne moo koy def nit ki daal waaw. kon sëñ Moussa daal junne li muy def ci nit bëri na sëñ Moussa ndax moom day seet wala du seet. waaw sëñ Moussa day seet day listixaar waaw maam listixaar gu wóor ak seet gu wóor moom képp koo xam ne yittewoo na ko tamit maam dañ ciy faral di yëngu daal sëñ Moussa daal moo ngi fépp moom waaw. macha allah sëñ Moussa li wax am na solo rek ñu bàyyi ko xel baax a baax képp koo xamante ne li fi sëñ Moussa wax rek sentir nga ko sa yaram rek mën nga ñëw si sëñ Moussa mu saafaraal la say jàngoro waaye itam bu loolu jàllee itam dinañ gën a xuusaat si biir li nga xamante ni moo di waxtaan wi sëñ Moussa si yan xanam lay seete si téere alxuraan bi mu wax ni moom si lay defee ay mbiram si lay seete wala itam si ndox lay seete wala si tën lay seete wala seen la sëñ Moussa di seete. sëñ Moussa léppam alxuraan la ngir na ñun dañoo judd ci alxuraan tamit te ci lañ nekk nii kon nag mënuñoo génn liñ nekk te suñu borom alquran ji nga xam ne moo wàcce na ko bépp saafara mu ngi ci biir lépp lu doomu aadama bi di wut rek alquran maanaam bu ko jaaree ci alquran mën na ko am ci anam bu gën a sell kon ñun suñu dara génn alquran ni ñuy seetaan nag bu fekkee da ngaa nekk fu sori incha allahu rabbi boo ñuy yónnee sa adresse nga yónnee ñu tamit maanaam sa turu waajur ak sa tur dëgg-dëgg incha allah dañ la seetal transfert la audio yi mu dem. waaye képp ko xam ne bëgg nga seet tamit ñëw toog mën nañ laa seetal tamit ci anam boobu tamit maam noo ko bëggee rek mën naa doonee noonu. waaw sëñ Moussa macha allah am na solo dañ naan amati na solo sax la ñu sëñ Moussa itam loolu nga wax am na solo dañ naan amati na solo sax la ñuy wax waaye itam laata ñuy jeexal rek ndax bëri na loo xamante ne bëri na fi am na ay célibataires yoo xamante ñoo ngi ci dëkk bi bëgg jëkkër te leen am ñoo xam ne bëgg nañ soxna te leen est-ce que sëñ Moussa moom foofu côté boobu mane na fi wala mënu fi. waaw mane nañ fa lool képp koo xam ne nii maanaam soxna da koo të wala ku jëkkër të wala jigéen joo xam ne dafa sëyi woon maanaam toog lu yàgg mënut a amaat borom kër nga xam ne loolu bu ñu njëkkee daa am fu ñu koy jaar nag moom comme seet gi nga duggoon sànq ak listixaar gi moom foofu moom mbir yooyu fa la ñuy jëfandikoo ba pare ñu xool ba xam yow mi lii ay rab la wala lu mu doon wala lu la topp la wala tamit maanaam di nga ko mën a ami wala doo ko mën a am ba pare ñu doog di xëcc ci liggéey boobu waaye dañ koy def ci anam bi mu gën a rafetee day dañ koy def tey am na ñu koy defal ñoo xam ne ñoo ngi ciy gis njëriñ bu baax a baax a baax jigéen joo xam ne jëkkër da koo të koo xam ne nii maanaam jabar da koo të wala koo xam ne dafa dem sëy bi mu tasee mënut a amaat jëkkër incha allahu rabbi loolu lépp dañ ci def ay saafara bu wér a wér. jërëjëf sëñ Moussa mel na ni émission bi am na solo trop comme laaj yi tontu nga ko itam de am nañ ci yow it yaakaar si li nga wax lépp waaye itam képp koo xamante ni dafa bëggoon a dajeeg sëñ Moussa si yan anam lay jaar ngir ñu mën a tàggatoo nga joxe numéro téléphone yi de itam wane bërit bi nga xam ne bu ñu jugoon pour bëgg la faa fekk fan la ñuy jaar fekk la fa. waaw sëñ Moussa ku ko bëgg gis mën ngaa dikk Madiana bu dikkee Madiana incha allahu rabbi di nga mën a gis sëñ Moussa képp koo xam ne yitte woon na ci loo xam ne maanaam dañ la koy liggéeyal ba pare yónnee la ko incha allahu rabbi da ngay jël numéro yi muy 76 160 03 36 ak 78 587 93 56 ba tey maam anam yooyu mën nañ cee jaar pour dégganteeg sëñ Moussa bu baax a baax a baax. kon jërë ngeen jëf. kon léegi lu may fiñ kii. waaw jërëjëf Serigne Moussa kon ni mu ko waxee am na solo waaye itam ñu gën koo bàyyi xel képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak Serigne Moussa rek da ngay woote si 78 587 93 56 ñu bamtuwaat numéro bi 78 587 93 56 ñu jox Serigne Moussa rek mu tàggatoo ñu mën a yëkkati jotaay bi. waaw mooy li may tàggatoo rek mooy masawu képp koo xam ne ni tamit sa mbokk bokkoon na ci accident bi. di matsawu jullit ñëpp ngir ne lii kat jullit ñëpp la engagé di wax ne balaa la boo xam ne suñu borom moo ko fi jaarale nañ ko muñ te sante ko yàlla
di gërëm tamit Cheikh Mountakha Bachir di ñaan suñu borom yàggal ko fi guddal aw fanam wéral ko ba naal yi mu yéenee naal maam ju baax ja mu eggale ko ci anam mu gën a waree di ñaan bépp xalifa diine di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di wax ne Serigne Moussa Ngog asalaamaaleykum wa rahmatullah